maa leen fay. mbaa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. Aïcha gannaaw ba nga yàggee xeexal Ousmane Sonko mu jarale nga dugg ci kaso ak yeneen ak yeneen tey jii tey lan nga ñu mën a wax gannaaw bi nga xamante ne rek tey fi lañ la fekk. waaw dañuy sant yàlla rek comme ni ma ko waxee woon sànq parce que yombul woon ñun ñëpp ñu nekk ci gëm ko rawatina di jaajëfal waa diaspora bu baax a baax chaque jour dama leen wax ne ñoom ñoo xam lan mooy combat bi. diaspora bi naa ne boo leen bàyyiwul combat bi dañ ci am ndam te dama bokk ci waa diaspora bi xëy na loolu moo tax su ma ñëwee peut-être man dinaa mën a seede ci ñoom parce que xam naa li ñuy daj donc su ma ñëwee nekk ci terrain bi xam réalité bi ak li ma bàyyi fële donc man xam naa ne buñ góorgóorloo fii rek Sénégal mën na changer incha allah. moo tax boo doon def comparaison entre diaspora bi ak Sénégal tey seen kóolute ak fidélité bi ñu am ci Ousmane Sonko tey ñan ngay jox li nga xam ne mooy victoire bi. waaw non xam nga diaspora bi li ñu mën mooy wax ak yónnee am nañ nag. électorat boo xam mën nañ fexe nit ñi voter Ousmane Sonko mais ñi nekk terrain bi dafa am benn ñoom mérite ndax xam nga fii la ñuy rey fii la ñuy tëj comme tey li nga gis booy ñu leen libéré jàpp leen presque 1 an presque 2 ans am ñu def 2 ans am ñu def ay 6 mois 8 mois ñu xëy leen dem leen ngeen ñibbi yéen ñëpp mu nekk loo xam ne lu métti ñiy génn su fekk seen yaay gaañu ne seen ginnaaw ñiy génn fekk seen i doom gaañu ne xam nga yu bëri daal yoo xamante ni depuis dem ba tey maa ngi fi di nga xam ni lii métti na ci xol mais sant yàlla la ci benn côté parce que mënoon nga nekk ci biir di bal ray la comme ni ñu rayee say morom donc boo nekkee ci biir da nga koy jàppee sant yàlla mais nekkul sant yàlla bu ñuy bàyyi mu ven mu nekk loo xam après dañuy toog ne sant yàlla dañuy ñaan yàlla lii bu ñu demee ba génn ci ñi nga xam ñoo jàpp booy di leen dóor di leen torturer parce que man lu may wax dama koo gis di leen jàpp fekk bu ñu ñëwee ci case fekk nañ ma ci case bi ñi seen bopp yi toj ñi leen def yooyu ñu mën leen a sanctionner parce que bu leen sanctionné wul keneen ku ñëwaat loolu day am ñun xam nga dañuy wax naan ay politiciens yi ay ordre la mais ordre bu anormal nit waru ko exécuter te donc dañuy ñaan buñ génne ci lii ñooñu nga xam ñoo def yooyu ñu sanctionné leen gis nga def am wax yoo xam ne Sénégal dañ leen wax bul wax lii parce que justice bi nii am dañ leen di wax ay nit leen comme ñun dañ leen di wax ne li ñuy def teguñu ko fenn te buñ paree bëgguñu raayal suñu ginnaaw ñu koy muñ man nag après lu ma ci fekk man am fan wérit ba dañ leen di wax li nga xam mooy dëgg parce que ay nit leen comme ñun doomu homme de tenue laa ñu nekk ay homme de tenue dañuy def lu leen neex pare daal di bëgg jël ordre bu illégal nga exécuté Ousmane Sonko jox nañ ko ordre bu illégal exécuté ko moo tax mu taxaw fi mu taxaw tey ba tey yàlla may ko li mu ko may am na ñeneen ñoon capitaine Touré mën nañ ci leen li ay juges yi nga xam ne ñoom ñoo jox ay ordre yu illégal exécuté wuñ ko ñoom ñuy def leen neex ba pare dara du leen ci fekk après ñun bëri nañ bàyyi mu jàll après Sénégal ñu masla fii ak ñu ngi continuer di masla réew mi du baax ñun war a sanctionné dañ leen sanctionné bu leen sanctionné keneen ki war a ñëw bis bu joxee ordre bu illégal kenn du ko def bu boobaa. alors xalaat nga lépp li nga xamante ne am na parce que ñi ngi dégg nañ ci ay kàddu Ousmane Sonko moo ne balaa maa génn képp koo xamante ne maa tax mu dugg kaso na génn ba noppi loolu loo ci wax. waaw xam nga loolu moom dama ci sant yàlla parce que koo topp 2016 ba tey am na ñoo xam dañ naan bi may nekk ci live naan Sonko ñu naan kii dafa yeb nit ñi kan mooy Sonko kooku daa am mbooloo nangam sangam man lii ma am tey dama ci sant yàlla parce que su ma toppoon après mu ven amul benn résultat ci laa am lu ma naqari mais tey bu ñëwee bu mbooloo mi yëpp topp ko kon gis nañ li ma gisoon man maanaam 5 ans ci ginnaaw xaw ma 6 ans ci ginnaaw ñoom gis nañ ko tey mais li nga xamante ne moo ci nekk mooy maanaam nit ki bu moloon ni Khalifa bu selfishé maanaam Khalifa dañ ko woo doo dem mujjul dem amul kooku Karim same thing mais moom bi ñu ko waxee doo dem mu ne kon man mën a ma dem mais Diomaye mën na dem parce que kon nga xam ne moom nekkul personne moo ko intéressé mais li ko intéressé mooy projet bi na yor Sénégal te projet bi nag du nit quoi ñun comprendre nañ loolu ñun waa diaspora bi c'est-à-dire projet bi bu ñu ko joxoon n'importe qui mën na ko gérer parce que li ñu bind la teg ko trace ay nit yu mat li ñu doon topp ci donc ku mënti taxaw ci kanam rek da ngay figuré wu noonu rek mais mën na ko jàll donc dañ ci sant yàlla ci loolu quoi. kon yéen nag li nga xam ne mooy plan B mu di Diomaye yéen waxoo leen ci dara vous êtes d'accord. Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. te ñun dañoo bëgg Diomaye yor 5 ans non amul c'est-à-dire manipulation gis nga journaliste yéen ñi di interroger nii ak dina mën a toog ci plateau yi di mel ni bokku leen ci sénégalais yi yooyu peut-être dina am ay truc ay questions yoo xamante ni non mais day am foo xam bu toll da ngay jël position parce que xam ngeen ni système bii baaxul li yor réew mi baaxul yéen ay nit ngeen quoi ay nit ñu tëj leen fii ci defuñu dara xool doon am ngeen droit yooyu parce que ci réew mi ngeen bokk di fay taxe am nekk ay man nationalité américain la am maanaam mais réew mi moo ma gën a ñor moo tax ma ñëw toog fi bàyyi sama doom 9 mois contrôle judiciaire ma toog fi sama doom gis ñu ma da ngay gis ay sénégalais yoo xam da ngay mel ni sant que ñi bëgguñu réew mi ay nit yoo xam mën a am privilège yu nekk mën ko dunduñu ko ñëw ci réew mi na leen defar réew mi ngeen mel ni yéen doon ay sénégalais à part entière ngeen li doxul ci réew mi doxul ay politiciens ñooñu jàpp di ñu manipuler di def leen neex ci suñu bakkani ci suñu alal ñu war ko kaas ngeen war a taxaw bu nga américain boo demee fële CNN da ngay xam ne lii
chaîne démocrate la mais Fox da ngay xam lii républicain yi parce que am nañ droit ñu féete ni fii lañ féete mais journaliste Sénégal da ngay mel ni yéen doon ay sénégalais. mais est-ce que journaliste yëpp ay patriote lañ wala est-ce que journaliste yëpp yéen a bokk fi ngeen. non mais am nga droit far mais da ngay gis ñoo xamante ne bu ñuy wax da ngay xam ñii li ñuy wax c'est-à-dire maanaam dafa mel ni ñoom duñu ay sénégalais. waaw dañ ko ragal quoi maanaam nit ki ñun waxuñu ñoom nañ ñu ànd ak ñun mais ñii bu ñuy def lu ñaaw jàpp ay xale di dóor xoolal yéen booy yi nga gis ñu génn fii ay booy yi am 6 ans booy yi am 15 ans booy yi am 16 ans ay 14 ans ñu jàpp leen tëj leen mais ay nit ngeen xam ngeen ni lii du yoon. war nañ ko yóbbu 100 mètres. waaw mais xam ngeen ni lii du yoon donc ngeen dénoncé ko ni lii du yoon mais tey bi mu ñëwee bañ commencé leen gazé commencé ngeen oh léegi accident ci ñun nga dëgg bi feeg ñu ngi leen koy raayal ñu ngi leen wax jàkkaarloo yéen wax leen li leen war a wax ko nguur gi wax ko suñu bopp ku nekk jël sa part de responsabilité réew mi du baax réew mi pour mu baax ku nekk da ngay xam lii moo ci sa wàll nga taxawee noonu loolu mooy dëgg. tey ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ñi ngi jot a far ci yooyu beeg ñu ne léegi mu génn tey lan ngay wax ci loolu ndax xam naa ne am na loo ci dégg. non waaw bu génn dañuy sant yàlla rek Ousmane Sonko moom man li may wax rek bu génnoon fii man moom ñi ma xam te mu ñu jege ko te ba ma waxee man Ousmane Sonko bu génnee fii te xale yi génnuñu booy boo ma xam ne dee na politiquement fii bu mu fi génn fii ak xale yëpp génnuñu parce que xale yëpp cause bi muy no xeex mu noble moo tax ñu jàpp xale yi donc balaa moo génn fi ne doomu jàmbur yëpp génn ci kaso ba pare te loolu moom ñi ma ko wax xam nañ ko te ñu ngi koy seetaan xam nañ wax naa leen loolu. loi d'amnistie bi loo ciy wax. bon loi d'amnistie moom xam nga yooyu moom. bu ko nangoo rek ñu ba lépp mu sedd. bon loolu moom man moom moo koy des cëggal gu yom la maanaam sénégalais ku nekk ameen sama point de vue man ma ko d'accord parce que yaa ngi dégg man la ñi fi def ñu jàpp booy toti moo dañu leen bàyyi ñu jàll pourquoi may nangu amnistie mais dafa am loo xamante ni moom moo yor décision yi comme ni mu ko waxee ak instance parti man bokkuma Pastef man sympathisant la damaa gëm li mu woote ma xam ne lii lu mën a defar réew mi la ma topp ci boo ñëwee def la ko sul noonu ay nitam joxuñu ma may ñu ma sama xaalis ci dem sama temps sama énergie jox amul ku ma ci ragal jàkkaarloo moom ci nday mbilig bi ma toogee moom sax dama ne ko li tax mënu ma jël carte moom parce que mooy damaa bëgg bis boo leen sa ñi nga àndal da ko ne ma mel ni Sidy Lamine ma jàkkaarloo leen doo leen nitu dara wallahi mu toog ma toog sa nit da ngay am courage wax li nga bëgg non am naa ci droit dafay respecté bu fekkee démocratie lay woote am na xam na ni man li ma gëm laa ko wax bëgguma jël carte membre parti parce que damay am far féete fenn te man Sénégal laa bëgg a far bëgguma far ci benn parti xëy na tey moo ne ci dëgg mais bis bu ay nitam nekku ci dëgg ma wax leen ko parce que yaakaaruma ci ñoom pour dara damaa gëm ni li ñuy woote mooy li baax ci réew mi donc na leen doxal loolu. da nga bàyyi sa lépp ñëw Sénégal uniquement pour lii. non amin bàyyiwuma sama lépp sax bon Sénégal mooy sama waaw non damay ñëw parce que damaa war a ñëw parce que bi may ñëw nee na boo ñëwee dina la jàpp waaw mais même problème jàpp moom ñun jàpp fii gënu ma leen jàpp dañ lay jàpp après dañ lay bàyyi xam nga li am solo mooy conscience bu tranquille boo tëddee nelaw yoraloo kenn li nga am yaa ko moom saa yi buñ la jàppee ci ay tappale lan la war a may boo yi ma jàppandooloon ñëpp maa leen di wax ne leen jug julli lekk bu ñëwee maa ngi séddale balaa ñoo tëdd naa ci karo yi ba nelaw bu yàgg ni leen booy lii dara changé wallahi parce que bu dee luxe tàmm naa ko bari lan laay tëdd fi amul benn problème lii day jàll lu ndaw la yàgg ma fa sax 10 jours ñu bàyyi ma ñibbi c'est-à-dire dafa am loo xamante ni da ngay wane lii jaral na ma waxuma ne ñu nekk diaspora yëpp dañoo war a ñëw parce que am na ñu war a nekk fa am mais dafa am loo xamante ni buñ la ci menacé warul tax nga toog fu nga toog boo waree ñëw da ngay ñëw parce que réew mi la ko jaral loo ci fekk nga xam ne moo ci fekk ndax booy ñu fekk ni ay 3 ans ñu téye leen 2 ans ñu téye leen 8 mois 6 mois gënuñu non déggoo man la gënuñu leen mais nag dañ leen man ñooy sama fierté tey booy yi wallaahi ñooy sama euro man ku ma gis ci projet bi man ok awma problème ak nga am yenn high education yi waree fa nga nekk ku kawee awma ci benn problème mais man ñi may nawloo mooy ay ñoom Ndongo Diop ay ñoom Boy Vito ay ñoom booy yi nga xam ñoo maanaam ay xoslumaan lan mais dañuy nekk bu leen fekkee ñuy jël ay mbuusu ndox ay place de l'Obélisque man damay ñëw ànd ak ñoom di for ay mbuusu ndox parce que man en fait awma lu ma defal yàlla ba mu mën ma yóbbu fenn mu nekk fii saa dama leen a nawloo te projet pour ñu mën a defar dafa ñu nawloo ci réew mi ñëpp la kenn bañ a xeeb kenn donc man suñ ñëwee gis